jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu santee yàlla ñu ngi julli ci yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wa salaam di sant Cheikhul xaadim rasul di ñaan suñu borom bi tabaaraka wa taala mu fayal ñu ko. di sant yàlla bu baax ci may gi mu ñu may ba ñu fekkewaat bés bii nga xam ni ci la ñu baaxoo ànd ak yéen ci dimanche ju nekk ñu fas yéene laayanteeg biir ak yéen ci ay tom bi waxtaan yu ñu gis ci penc mi te war cee wax. tey nag daañu waxtaan ci ay points yu soxal réewum Sénégal te mu nekk actualité. njëkk daañu waxtaan ci nomination yi nga xam ni dafa jur coow ci réseaux sociaux yi ak ci réew mi. buñ ci waxtee itamit bañ ci pare daañu waxtaan ci coow lu mel noonu lu fi jaaroon ci Oustaz Makhtar Sarr ginnaaw bi mu joxee xalaatam ci diggante mbiri Barthélémy Dias yi ak justice bu Sénégal dinañ ci dikk incha allah. waaye tamit ñëw ci soxna soosu nga xam ne fan yii xawoon naa lëmbee réseaux sociaux yi muy soxna Maya Guissé dinañ ci waxtaan itamit lu jëm ci mbir moom nga xam ni ci suñu kaw la daloon muy ci sama digganteeg capitaine bi nga xam ni moo jiite péage bu Touba bi ak la xewoon suñu diggante attestation baak lu ni mel dinañ ci dikk tey suite bi pour sénégalais yi bëgg a xam fan la mujj nan laa mujjee est-ce que jot naa ci sama permis nan laa def ba jot ci loolu lépp itamit àq la ci sama digganteeg yéen ma ñëwaat yeggaleen ko incha allah. mbokk yi lii lañ bëgg a waxtaanee point yi su àndee ak dogalu borom bi ñu dooree ko rek ak li nga xam ni mooy mbiru nomination yi jur coow. xam nga bu dee ku mel ni Souhaïbou nga xam ni man damay ñëw rek projet Pastef convaincre ma wala leader Pastef yi convaincre ma ngir ma leen di soutenir ci li ma jàpp ni ay manipulation la jëm ci seen wàllu liggéey ak yeneen ci loolu laa leen di mën a soutenir. waaye bu dee lu jëm ci ay nomination doo xam lan mooy seen programme doo xam li ñu bëgg ñan ñoo ko man doo xam moo tax doo mën a xuus. waaye su dee rek da nga jàngat ci li xew nga jàngat ci réaction yi ak li ngay gis ne ci réseaux sociaux yi da ngay mën a joxe sa xalaat ci li xew situation bi su fekkoon ne ay conseils la yoo am jëme ci ñoom lan lay doon. ndax ndaw si bi ñu ko nommé ak léegi dafa jur coow ma gis ay patriotes yu ma xam yoo xam ne xeexal nañ Pastef ba sax jële ci ay laago jële ci ay feebar. bi ma gisee ñu am na ñu waxee ma xam ni seen xol mooy wax ma xam ni seen deret mooy wax. am na ci ñoo xam ne awma seen numéro am na ci ñoo xam ne xam naa ne Assane xam na leen ñenn ñi laa yónnee vidéo yi Assane ni leen diw de nii mu waxee ci vidéo bi su ma sañoon nga wax ko mu dindi vidéo bi ndax naqarlu ci nit ku ñu fal bokkul ak ngay naqarlu ba far dugg ci domaine yoo xam ne ëllëg sa noon mën na koo jël utiliser ko def ko arme di ci xeex ak yow. ñoom it ñu nekk ay nit yu nite yoo xam ne koo ci woo ni la nii nga waxee de su ma sañoon doo waxee nii parce que ñi nga fal duñ ay jaahil duñ ay nit yu réer. ay nit nañ mën nañ leen a infiltrer wala ñu fal ay nit yooyu dugal ay nit ñu nekk ci ñoom ay victimes waaye gëw ma ni ñi ngeen doon xeexal gëw ma ni ñi ngeen doon jàppale gëw ma ni Ousmane Sonko gëw ma ni président Diomaye Faye mooy jël seen noon di ko fal ngir bunduxatal wala ngir naqaral patriote yi. ma ni ko dindil soo dindee ba pare nag bu la neexee tafaatal ndaw si wax ci lu la neex naqarlu lu la neex waaye yow booy kaas booy naqarlu bu ci dugal sa mbiri bopp ak mbiri Pastef ndax dafa am lu muy jur. xol bu naqari nag nit bu ko amee da nga koy bàyyi mu wax ba géex su waxee ba géex nga delloosi ko waaye nag ñi nga xam ne ñooñu jiiteet duñu ay nit yoo xam ne itam lu ñu def rek dañuy wax ni amul njuumte kay mën na am njuumte ndax
yonent bi alayhi salaatu wasalaam daraan faral di wax ni saxaaba yi su waxee su ne qaala allahu qaala rasul su la ne qaala allahu ñu ni ko sami'na wa ata'na waaye su demee nag ba wax ay xalaati boppam ñu ni ko nag am nañ ci ay xalaat ndax yow yonent yàlla bi yow yaay wax te nit nga comme ñun. su fekkee ni projet bi dafa am ay gaa yu ñu fal ci biir gaa yi ñu fal démb sax yéen a ngi dégg ay audio yu fuité ñuy wax ni diw sàngam mi ñu nominé moo doon wax lii te da doon jëw koo xam ni Ousmane Sonko la sax daanaka mën nañ ko waxee noonu te nee na booba bi ñu xoolee audio yi ak léegi def na 1 an ak yu teg wala yàgg na. léegi nag nguur gu ñëw bu falee du ñàkk mu fal ñu gëm projet bi en 100% nga xam ne ñii duñ la mas a trahir waaye nag du ñàkk ñoo fal ñoo xam ne est-ce que gëm nañu li nga gëm en 100% loolu du ñàkk. ci biir loolu gis nañ fi nomination wu Samba Ndiaye ñu ni Samba bi muy tëb di dugg est-ce que duggee na ci porte bi fenêtre bi la jaar ñu tudd ci aw tur ni Ousmane Sonko yëgul Bassirou Diomaye yëgul waaye daal ci fi mu jaar ba dugg ma ngay ca coalition Diomaye 2024 ak yeneen ak yeneen. ku mel ni ndaw si itamit nga introsé démbam nga dem ci dossier Sweet Beauté mu wax lu ko saf wax lu ñaaw wax loo xam ni wax dëgg yàlla bu démb doon tey ku ko joxaatoon micro ni ko wax ko doo ko wax donte ni wax ji am na sax ay réserve nga ñëw lu yàggul ci mbiru Abbas Fall ci campagne yi passé nga tàllal ko micro mu waxee loo xam ne bu démb doon tey du ko wax ñu dégg Ousmane Sonko yëkkati ay kàddu wax ni su fekkoon ni ñi politique bu njëkk sóoraale woon nañu li xew kon du ñu politiquer ni ñu politiquer maanaam gaañi bu njëkk xol lañ doon politiquer mais politiquer wuñu woon xel ndax kuy politiquer xel lii am ci réew mi yëpp du am ci xeetu banditisme ci xeetu bon ci xeetu lu ñaaw ci xeetu caay-caay ku doon politiquer xel ak xam-xam doo ko politiquer waaye gis nañu ni daanaka gaañi seen xol la ñu toppoon ci bu ñu àndul ak yow niñ lay traité Ousmane dem ci assemblée nii am na ci ñoo xam ne dañoo doon demee ak xel ak xol mais demewuñu ak xel ku mel ni ndaw si boo ko dégloo li mu wax da ngay xam ni politiqué wul woon xel mais xol la doon politiqué nga dem ci Samba Ndiaye xam ni politiqué wul woon xel xol la doon politiqué ñooñu nag bu ñu baree maanaam buñ ko defee defaat ko nga fekk ay patriote lii may wax nag bi nga commencé léegi concerné ñi nga xam ne itamit ñoo jiite parti bi pas nguur gi mais parti bi ñu ràññeet le mooy at ci ginnaaw ñan ñoo doon dóor sa ay nit at ci ginnaaw ñan ñoo doon jàpp sa ay nit di leen boole at ci ginnaaw ñu doon dugg ci groupe WhatsApp bi di joxe ay numéro at ci ginnaaw ñu doon wax naan Ousmane na dee ci kaso bi at ci ginnaaw ñu doon wax naan Diomaye na dee ci kaso bi at ci ginnaaw ñu doon wax naan parti bi ba àdduna yi tukki dootul dund Macky Sall rey na ko Antoine rey na ko pare na ñi ëpp ci patriote yi ñii laggal nañ leen rey nañu nii tëj nañu ñii xaj nañu ñii seen njaboot ñenn ñi gàddaay dem génn tukki ñu ci ni ku mel ni Baye Mbaye MC ca jamono jooju la gàddaayoon ba léegi ñëwul te bari na ci ay morom ab xeex nag bu yeggee foofu man ci sama gëm-gëm mooy ñi ànd ak ñoom ñoo leen war a dimbali mooy ñi ñu fal ñu yor ay ministère te ay nit di jéggi di jaar ci ñoom mooy bu fekkee da nga yor télévision exemple Sanjogu dafa ma jox man yore programme solution waaw léegi Sanjogu yor na soaay bu Sanjogu jox na ko mu yor programme solution bala maa dem di jëli ji man ci sama bopp laay natt de mën naa am it nii may doxee nguur du doxee noonu waaye man laay wax bala maa dem di jëli ji nit naan ko kaay defal ma journal wala kaay defal ma lii wala kaay teel ma caméra bi di ko jëli ji ci nit koo xam ne démb moo ma doon saaga yéeneew ma jàmm yéeneew ma lu baax te ci diggante bi xaw ma xolam ndax soppeeku na wala baaxaat na fi su may jëli ji damay jëli ji ki nga xam ne xam naa ko démb mu yàgg a xeex pour ma doon dara mu xeex pour ma yàgg am ndam waaye ci kaw mu fekk mu am qualification ak maîtrise boo xam ni li may bëgg mën na ko Pape Joxaane moo daan wax ni liggéey doo ko jox sa waay da nga koy jox waayam bu fekkee nag yow li ngay jëli ji li ngay wuti ji ci àll ba ki ne ci sa wet mën na ko yaa xayti jox ko dafay gën a yell
maa ngi fàttaliku Sanjoogu bi mu may woo wal fajiri pour ma ñëw ñu liggéey daf ni ma li ma bëgg nii de mën naa am suma gestu woon mën naa ut ku ko def waaye damaa yaakaar ni li ma bëgg yaa ma ko mën a defal concept bi ma bëgg ci biir Taku Show yaa ma ko mën a defal ma ne ko xanaa dag maa ñaax rek waaye nga jàpp ci ñeneen jàpp ci yaakaar nga am rek yaakaar jooja tamit ma jàpp ni yàlla tasu ko ba fii may toll maanaam nit yi mbir yi noonu lay mel booy jéggaane ngay jéggaane koo xam ne jàpp nga ni lii mën na ko ba pare mais démb amul woon intention bu ñaaw bu ridicule ci yow jëm ci yow APR ñii nag ñi ëpp ci ñoom dañoo politiqueul woon xel mais xol lañ doon politiquer boo amee looy joxe muy ab ndomba wala cër nga geesu sa ginnaaw sa njaboot soo gisee ku ko man sécurité la sax pour nga jox ko moom waxuma nag bu kenn fal keneen parce que li ma gëm mooy li ma wax léegi muy liggéey doo ko jox sa waay da nga koy jox waayam waaye su dee liggéey bi ngay joxee nag sa waayu waay la liggéey bi sa waayu waay la jox ko sa waay wala boo koy jox itamit ku nekkul sa waay nga jox ko koo xam ne bu ñëwee du nekk benn frustration ci sa njaboot koo xam ne démb da doon saaga sa njaboot di leen tëkku di leen rey di leen tëj di leen boole di leen xañ seen àq ak seen yelleef loolu man gis-gis boobu laa ci amee mi daal man gis naa ni bala ngaa dem jëggaani day fekk amoo yow dara te fekk nekku fa loolu kilifa yi bàyyi ci xel rek dina ci am solo suñu jógee foofu ñu wax ñu ab yóbbante la rek jëm ci soxna soosu ñu naan Maya Guissé man ku ma xam ni couple bu ma doon bàyyi xel la ba fii may waxee ak yéen Maya Guissé moom ak jabar ji après ça laa xam ne non fees la tudd mais xaw ma leen woon sax seen couple moom a intéressé woon rek ak li ñuy wax ma ciy gis ay message ma leen di déglu waaye bi ñu tàqale kook léegi amu ci kenn ci ñoom ñaar koo xam ne génn ngeeb kaset ma déglu ko ba mu jeex xaw ma sax lu ñuy way ndax ñoom couple bi laa doon topp ak li ñuy wax mais topp ma leen woon ñoom bi ñu tasee itamit bokk naa ci Sénégal yi njëkk a def vidéo wax ni bu dara ñaaw même bu dee ëllëg ngeen def featuring sax wala ngeen def benn duo na rafet parce que Sénégal yi dañoo bëgg maanaam duo boobu lenn li ab jàngat la mais lenn li conseil la pour jëm ci ndaw soosu di Maya Guissé su ma ne jot ci sama conseil bi dégg ko baax na su ci mënta jot bu ma jàppee sénégalais yi nga xam ni da leen doon tontu barki démb di wax ni xaw ma lan ak lan ba tontu boo xam ne itamit bu amoon conseil du tontoo noonu muy Maya dafa war a xam ni dafa war a jàngat bi mu tasee ak léegi ban bët la ko sénégalais yi di xoolee Maya dangaa génn ci sa sëy yow ak sa jëkkër sénégalais yi bari farle la sénégalais yi bari ni sa jëkkër daf la doon dóor sénégalais yi bari ne sa jëkkër da la daan def nangam sénégalais yi farle la parce que nee nañu waa ji dafa soxor dafa iñaan ñu dawal tuuti mais yaa commencé génne ay son di génne ay cassette am ay sénégalais yi wax ni waa ji daf ko doon fat waa ji daf ko doon tardeel am ñu gëm loolu ci carrière musique ñu dem ba yàgg Maya di soppi colkaam maanaam di jóge ci col gu yiw col gu mbaax col gu jot col gu fat col gu yaatu gi nga xam ni moom la daan sol jóge ca loolu dem ci ay daggit dem ci lu yaraax dem ci lu gàtt waaye dem ci lu xat Sénégal ni tenue la ba léegi garaawoon waaye fi ma bëggee Maya bàyyi ci xel mooy na déglu sénégalais yi ba muy ànd ak jëkkëram di way di sol lu jot di sol lu yiw di sol loo xam ni sénégalais nga ñëwuñ ko ñii di ko supporter tey waxuñ ci moom dara parce que dafa am lu leen yitteeloon ci nit ki ñu gis mais dafa am lenn ci sénégalais yoo xam ne seen intention mooy fii ak yaa ngi sol lu bon di leen romb ñuy gis forme bi di leen romb ñuy xool di gis as tuut nga leen di wuññil awra bi ñu bëggoon a gis démb te gisuñu ko dañ lay supporter parce que loolu moo leen téye ci yow waaye bi ngay ànd ak démb sa jëkkër di yiw ñu jàpp ni sa jëkkër dana la canaliser
am na fu mu la doon yemale, am na barrage boo xam ne sañoo ko woon a jéggi. Sénégal yu bari dañoo màndu woon ci yéen dégluwuñ ko sax. Et puis c'est très rare boobu nga doon gis Maya def vidéo mu def une semaine mu am 1 million de vues. mook jëkkër ji bi ñu ànd naam doon nañ ñafe di way lu neex di ànd di béggee sénégalais yi di leen kii ñuy am sax ay millions de vues par rapport ak léegi lancé bi mu jël nga xam ni sénégalais yi mbond bi la ñuy topp benn vidéo 24 heures bi mën na def ay millions de vues sénégalais yi bari naan jëkkër ji def ko doon tardeel mooy waa ji ndaw si dina def carrière internationale waaye ñi lay wax loolu boo gëstoo xool leen démb bi ngay ànd ak sa jëkkër mu baax lool yiw lool gore lool lijjanti wuñ la partagé wuñ la xooluñu ci loo nekk te maa ngi lay giñal ci yàlla ni ñaanalu ma la ko yàlla nag maa ngi lay ñaanal nga am ndam maa ngi lay ñaanal nga am sutura maa ngi lay ñaanal lépp loo xam ni jëm na ci sa dund yàlla defal la sutura ba sa sutura bu mu xaaweeku ci dara loolu man maa ngi la koy ñaanal mais bés boo gisoon nga am benn fakastal su boobaa sénégalais yi la doon wax démb naan la sa jëkkër dafa bon sa jëkkër da la doon fat moo la tardeel sénégalais yooyu ñuy génnaat taf la ni gis nga liberté jigéen gis nga nangam ak sàngam kon Maya am nga doom ju jigéen amoon nga jëkkër sénégalais yu bari ñu ngi toog di xool est-ce que jotul itamit bu ñëpp waxee nga bàyyi xel maanaam ni tekk déglu te bañ a ñëw di xuloog sénégalais yi que di wax da ngay avancer que di wax xawma mënuñ ci yow dara que di wax leneen ak leneen man su fekkoon ne conseil la bu ma am dama naan la bul waxee noonu parce que sénégalais yi lay wax tey supporter naan la Maya yaa ko yor démb ba ngay nekk ak sa jëkkër di sol lu jot lu booy fecc sa dara du feeñ lijjanti wuñ la waaye tey bi nga melee ni ñu bëgg lenn ci sénégalais yooyu nga xam ne loolu la ñuy wut tey ñëw na jàpp nañu la nee nañu waa ji daf la doon fat man nag sa digganteeg waa ji du ma ci wax ndax dala doon fat ak du la fat ndax nangam ak nangam loolu yéen ñaar la sa vie privée la loolu moom sama yoon nekku ci waaye man li ma gis daal muy image bu yàqu jëm ci sa carrière moom mi ngi ci sa kanam maanaam bu fekkee ne arrière ci lii ci kanam tuuti sa carrière wala sa image 30 ans ci kanam bi waa ji doon way mën na laa dab Maya dafa am soxna su baax wala soxna yu baax yu fi nekkoon yoo xam ni ku xool ci ñoom nekk ci showbiz war na laa delloo si jëlal ku mel ni Xaar Mbay ma jaaga jëlal ku mel ni Kiné Lam jëlal ku mel ni ñeneen ñoo xam ni ci showbiz bi la ñu nekkoon am ci ay boroomi kër waaye ay nit yu yiw lañu ay nit yu baax lañ ay mag yoo xam ne lañ ay exemplaire lañu nekk showbiz taxul a bon nekk showbiz taxul nga asaru waaye boo toppee mbuux mi topp yaa fi nekk gi topp yaa yor buzz bi topp yéen musiciens yi nga xam ni seen intérêt la ñuy xool ci yow mën nañ la sànq te li jig jigéen jigul góor dafa am loo xam ne jig na góor ci col ci wax ci milieu waaye jigul jigéen moo tax ay jamono dégg nga nit ku nekk tuumaal la ci lu nekk parce que yaa ne ci milieu bi moo tax ñu tuumaal la rek ñi la koy wax sax mën naa am xamuñu ko ci yow mais soo xasee nekk ci milieu te amatoo jëkkër ju lay freiné fakkastalu mën na la yomb fi may tëjee nag mooy jàngat bi ma def ci comportement bi mooy sa jëkkër moo bëggoon lu yiw sa jëkkër moo bañoon col gu jotul sa jëkkër moo bañoon col gu xat sa jëkkër moo bañoon col gu yaraax sa jëkkër moo bañoon col gu gàtt ndax ba ngay nekk ak waa ji da nga daan sol lu yiw sol lu jot sol luy wàcc ba ci suuf te du xat kenn mës a gis sa dënn waaye bi nga tàqalikook moom nag nga futti loolu sol lii kon dañuy jàpp ni sa jëkkër doon na góorgóorlu ci comportement bi nga xam ne moom nga amee woon loolu nag jàngat boobu laa ci def mën naa amin ma juum waaye daal que bi ngay nekk ak sa jëkkër moom da nga meloon nii mais bi nga jógee ci moom la ñu gis nga melokaan bi loolu nag xëy na showbiz bi nga nekk la en tout cas man daal maa ngi lay ñaanal nga am ndam mais reculer ci tollu gi bàyyil xel ci wax ji loolu daal maa ngi la koy yóbbante xam naa vidéo bi dina dox ba àgg ci yow bu ñu jógee ci loolu ñu ñëw ci Oustaz Makhtar Sarr bala maa ñëw ci li nga xam ni moom mooy sama diggante capitaine Diédhiou
waaw capitaine maa ngi lay siyaar. Oustaz Makhtar dafa defoon ab vidéo ci jamono yu ñu génn man sooy bu bokkoon naa ci ñi nga xam ne bi ma ci invité ay nit waxoon naa leen ni leen bala ma ci pour li ma ci war a wax il faut ma dem ci sama chronique yi pour mën a wax li ma ci bëgg a wax li ma ci bëgg a wax nag patriote yi laa koy wax ñi nga xam ne xam naa leen ak ñi ma xamul ñenn ñi ma gis ñu taf Oustaz Makhtar Sarr Oustaz Makhtar balaa loolu sax dinaa leen tegal benn vidéo bi boo xam ne mi ngi ko defoon ci 2023 bi ñu baaree Ousmane Sonko biñ ko jàppee bi ñuy jàpp njabootam di tëj am na vidéo bi mu ci defoon xam naa li ma bëgg a wax pour lay taay waxtaan wi dañuy dem ñu déglu vidéo Oustaz Makhtar Sarr boobu te dellusiwaat. li indi fitna ji yëpp ñuy dugg Sénégal dund Sénégal mooy doo fi bokkee ak lum nu jaral danañ ko def ba doo fi bokkee li indi fitna bi yëpp boo ko jàngatee foofu dong lay dellu. waaye li indi coow li yëpp boo ko jàngatee mooy 16 bi ki ci toog am na ku ñëw bëgg cee toog ka ca toog ne ko doo ci toog dañoo nekk ci réew am ko jot réew mi ne bëgguma bàyyi nguur am keneen ku ci bëgg a jot waaw mën nañu xëxatloo seen xëxatloo nguur waaye nag ñii moom nañ leen ci génnee bañ set ci wecc kaccan macca mooy ñi nga xam ne bu ñëpp jotee ñoo leen war a àtte ñooñu dañoo war a nekk ndey ji seex tëddee njaaxanaay waaye ndey ji seex jooju lañ gisul ndax ki ñuy toppee liñ koy toppee boobu ba léegi sàmbata ñu xur caam mu jug porté ko plainte ñu woolu ko moom comme porté plainte kenn du ko woolu ana ndey ji seex ak ñëpp a yem ci kanamu yoon waaye kuy wax sa digganteeg sa borom te kenn mënu maa wax loolu sama digganteeg sama borom la ma ci leer kuy gis di xool di jàngat toog di déglu mooy da ngay gis ni heure bu Ousmane Sonko jógee ne kat man damay porté plainte ba léegi mësuñoo dégg benn plainte bu nu yëkkati ci plainte yi nga xam ne ni yëpp teg na ko ca kaw gannaaw ñi mu wax ne dañ koo complot lu tax plainte yooyu ubbeeguñ ko ba tey su amee ñu far ci nguur gi ku ci jug porté plainte balaa yàgg dara ñu woolu ko enquête mbir mi waratoon a tëddee noonu di bu fekkee ne Mame Mbaye Niang bu wooloo Ousmane Sonko bu porté plainte Ousmane Sonko ñu woo ko àtte ko Ousmane Sonko bu porté plainte procureur Bassirou Gueye dañ ko war a woo àtte ko lii mooy dëgg kat ku mu neex nag nga xool ne dëgg jaa ngi nii du ma ko wax waaye man lii laa gis ne du dëgg ñu toogaat yëg ne moom kat nee na am na luñ ko def am nay preuve am yóbbu na ci yoon même yoon a war a jugaat moom itamit woolu kañ wax ne wala ñañu wax ne ñoo ko def nangam ñu àtte ñooñu xam na cay dëgg ak lu dul dëgg waaye koo xam ne yow heure boo porté plainte sa plainte kenn du ko ubbi te ku la porté plainte ñu ubbi ko loolu du dëgg du yoon ci Sénégal te yooyu nag il faut ñu corriger ko ci ñëw ci kanam ngir lu mel nii ci situation yi ñuy dund ñu bañ ko dundaat waaye li ku bëgg dëgg te justice ñor la dul nangu mooy kat koo xam ne heure bu ñu jugee ne yoon dal ci sa kaw heure boo jugee ne yoon toog di seetaan te loolu yëpp boo ko jàngatee li nekk ci ginnaaw yëpp du lenn lu dul doo fi bokkee. voilà vidéo bi oustaz bi mu ko defee li tax ma teg ko muy dafa am ay mbokk yu ma dégg ñu wax ne oustaz dañ koo fay dañ koo neexal ëpp naa nag wala boog du ma yoruma communication ba mën a toog di ko layal déedéet ndax yaakaar naa ku seetaan samay sortie di nga gis man ak oustaz Makhtar Sarr foo xam ne def na vidéo ma def vidéo ni nga oustaz fii moom ànduma fi ak yow mu jaar nii ma jaar nii ci ay sujets yoo xam ne bokkuñu fa xalaat waaye ànd ak ñàkk ànd ak moom ci sujets yooyu yëpp nag mooy oustaz Makhtar nekkul fi ko lenn ci patriote di teg maanaam oustaz du ab marionnette boo xam ni man ki ma xam du marionnette boo xam ni nit da koy jox alal ni ko oustaz waxal ma lii non du kooku oustaz Makhtar mi ma xam moom ak imam Babacar Sylla xam nga nit nag booy seede mën ngaa seede ñu jàpp ni diw lay waxal mais ci ñi ma jaxasool xam leen moom ak imam Babacar Sylla dama am ay firnde yu wér ci côté état ak ci daw yu bëree bëri yu am ci dëkk bi yoo xam ni jonjoog état wala nekk ak état mooy tax nga ne ca mais dañ koo seexlu woon te muy lu ma xam itam mu yàgg a gunge projet bi ba utaloon ko émission ci jamonoy campagne bi muy campagne gunge projet bi ci campagne bi ñu génn yàgg a taxaw nag wax ay propos yi mu gëm moom ci liberté bi mu jàpp ni moom lii la gëm mu indi ci xalaatam su àndee ak nit ki mën na koo supporter mais su gisee ni àndul ak yow day jël position wax li muy wax muy benn ñaareel bi tamit mooy njuumte mën naa am ci wax ji mu doon wax mën na am njuumte ba mën naa am mën naa juum ci waxam que ni mu waxee wax ji ci justice bi ak ci kii nga xam ne nee na lii la kii waxoon waaye ba mu ko waxee tey def nañ ko lii mën naa am njuumte foofu parce que keroog indi naa fa ab leeral que ni Ousmane Sonko bi muy wax ni Barthélémy Dias Macky Sall daf ko bëgg a jaay doole tëj ko
boobu Barthélemy amagul woon condamnation définitive Macky bëgg koo liquider te loolu maanaam lemoon loxo yoon la tey bi ñu agsee nag ci ba Barth am condamnation définitive te fekk voté nañ ay assises ca Diamniadio def li ñuy def lépp ñu jàpp ni bi justice tranché gars yi dañoo def rek li nga xam ne mooy jox justice indépendant mu àtte li muy àtte mais oustaz nag fi mu ñëwee mooy Ousmane Sonko waroon naa réagir wala boo ko yëg na ko wala ma ni foofu xëy na njumte am fa waaye nag tekkiwul ni oustaz loolu mu wax tekkiwul ni dañ koo joxub xaalis mën naa ko wat ci yàlla ni oustaz joxuñu ko xaalis mën naa ko giñ ci alxuraan ni joxuñu ko xaalis ngir mu wax ma gëm ni nag fii ak ay at wala fii ak ay weer yéen ak oustaz mën ngeen a dajawaat ci am mbedd ndax man gëm naa ni li ngeen di xeex muy injustice moom la oustaz Makhtar Sarr di xeex muy injustice waaye bu ñu dugal mukk ci seeni xel ndax man xam naa oustaz Makhtar fréquenté naa ko amul benn yoon bu ma mënee dégg nit kuy wax ni oustaz dafa bañ Ousmane Sonko oustaz Makhtar non bañu ko mun ma dégg benn yoon ku ne oustaz Makhtar Sarr dafay xeex projet bi non xeexul projet bi xam naa oustaz Makhtar au contraire su fekkee ak jàppale dina am man jàpp na ne oustaz ñi lay jàppale wax dëgg yàlla nit nag da ngay seede li nga xam ci dëgg seede li nga gis seede li nga xam ne yow da nga koo xam te muy lu wér te man gëm naa ni su ma bañul woon a wax lu amul sañ na maa wax ni oustaz bu voteelul ñi projet bi voté na ak koo xam ni moo projet bi ñoo bokk lu ñu gëm nit nag da nga koy wax seedeel jikkoom même bu dee des fois maag moom ñu roofonte ci ay sujet des fois sujet ñëw mu gisee nii ma gisee nii mais du tax nag nga ni nit ki dafa bañ projet bi dafa bañ Ousmane Sonko Oustaz Makhtar Sarr nit ku baax la Oustaz Makhtar Sarr nit ku am yéene la pour réew mi Oustaz Makhtar Sarr ndaw lu mën a góorgóorlu la ci diine ak l'islam Oustaz Makhtar nit la koo xam ni valeurs yi Sénégal di incarné bokk na ci ñi nga xam ne dañuy dem di ko wuti ji kooku nag bu leen kenn gëmloo bu leen kenn dugal ci ni Oustaz Makhtar dafa bañ projet bi dafa bañ Ousmane Sonko tey jii may waxee ni Oustaz di waxee ci moom ay seede ki jikko ëllëg mën naa def sorti maag moom ànduñu ci ma génn jël position kon li may ñaan patriotes yi ak li may ñaan ñi ne ci réew mi bu ñu utal Ousmane Sonko benn noon maanaam bu ñu wax mukk ni diw dafa bañ Ousmane Sonko loolu mën naa koo jàppe utal noonu diw parce que man muy moom muy imam Babacar Sylla muy Oustaz El Hadj Diop Gueye muy Oustaz Mbacké Sylla muy consort googu ñoom imam kii Mouhamed Lamine Dramé bu 2STV Oustaz Taïb Socé Oustaz Alioune Sall maanaam ñooñu Oustaz imam Alioune Badara Ndaw ñooñu da nga leen gisoon nga xam ne ñii ñoom ak ñii ne ci réew mi ñoo bokk ab combat ñoo bokk fu ñu jëm ñoo bokk lu ñuy xeex te ñun donga daara yeeg nitu daara yi dañoo bari fu ñuy fréquentante di dégg ay wax ñaare li nit kiy wax ci conférence bi li nit kiy wax ci yenn débat yi mën ngeen a wéet wala ngeen ne ci leneen mu nekk ci yeneen débat yu wane ni nit ki gëmul li muy def mais oustaz mën ngaa wax ni juum na mën ngaa wax ni nangam na mais ba mu des nag ni oustaz hypocrite la wala dafa bañ Sonko wala dañ koo fay xaalis pour mu xeex projet bi non loolu moom d'accord uma loolu moom wax dëgg yàlla sama gars yi d'accord uma ci Oustaz Makhtar Sarr ñoo bokk lu ñu bëgg muy réew mi jekk réew mi baax te ba àddunay tukki gëm naa ni lu muy wax da koy wax ak gëm-gëmu boppam waaye du xaalis bu ñu ko jox wala lu mu bëgg Macky Sall beeg wala kii au contraire sax ñoom état bi fi jógee li mu doon ànd ak ñoom bariwul. nit ki des fois mu wax la dëgg gu wex xat mais su la ko waxee toogal nga déglu ko après nga xool ba xam ban réaction lay def mais daal maa ngi ñaan sama mbokk yi nga xam ni des fois dañuy def yu mel noonu ñu ràññeetle bañ di wax diw da ngaa bañ diw man moom sama loxo bi mën naa ko yëkkati wane ay nit yoo xam ni moom da nga naan ñii dañoo bañ diw te dañoo bañ projet bi nëbbuñu ko seen xol yi bugguñu Ousmane Sonko bugguñu projet bi bugguñu mu yegg waaye xam naa ne Ousmane Sonko bu fekkoon ak ñaan la soxla ngir réew mi avancé ngir réew mi jekk ngir réew mi dem ci kanam bu dee ak ñaan la di jógee ci Oustaz Makhtar Sarr Oustaz dana ko jox bu dee ak xalima gu muy bind la dana ko jox bu dee ak werd la bu muy def dana ko jox parce que xam naa ni dafa bëgg réew mi
en tout cas loolu lañ indi woon comme seede li ñu xam ci moom loo xam ne mën nañ koo wax muy nit la koo xam ni du dañ koy jox muy wax du nit la koo xam ne dañ koy jënd muy wax. ñu mujjee ak jafe-jafe bi nga xam ni amoon naa ko ak capitaine bi nga xam ni moom la ñu dénk péage bu Touba. njëkk sax sama kontante bokk na ci mooy bu njëkk dañ daan fal nit wala ñu jox ni responsabilité mu dem tëdd ci biiram taat ay climam man ki ma jàpp na ma attesté ma ba problème bi gën a sori ma doog a xam ni sax moom mooy capitaine bi wax dëgg yàlla loolu nag dama daan gis ñaari ñi ñu fal daaw ñu wàcc sur le terrain mais bokk na ci capitaine yi nga xam ne dañuy wàcc ci terrain bi loolu may na ma ko ndax pour dugg ci histoire bi bi ma jàppee ba attesté ma mu ni ma da ngay dem nga miite ji sa oto pour ñëw jël sa carte grise sa permis bi ma xëyee la lendemain lundi dama dem def li ma wax dem dugal sama procédure pour def sama mutation oto def ko sama tur bi ma ko defee mu am ñetti fan carte grise bi génn mais bi carte grise bi génnee attestation bi jeex na ma ni pour bañ a xëtt yoon du ma dawal oto bi yóbbu ko damay wut chauffeur ma jël chauffeur boo xam ne moom ma war a yóbbu Thiès ma jëli sama permis bi ma demee maa ngi fekk jour boobu la benn oto doon tàkk ci péage bi mooy ci sortie aéroport bi boo génnee ci péage u 400 bi ba war a dem jëli aéroport foofu dafa am bis bu fa doon tàkk xaw ma oto mais daal ñu romboon nañ ko bi ñuy dem fa la demoon pour defi intervention ma dem yàgg fa trop bi ma demee bay bëgg a dem ñu ni ma xaar ko mi ngi ñëw ma xaar capitaine bi mu ñëw bi mu ñëwee ñu waxtaan man ak moom ma ni ko li nga ma waxoon de def naa ko sama carte grise génn na mu ni ma ana attestation ma la bindaloon ma génne ko jox ko bi ma ko joxee après mu ni ma waaw affaire bi de samay kilifa dañ cee jot maanaam yi fi nekkatul ma ak yow mais samay kilifa jot nañ ci te kilifa gi daf laa bëgg a gis mun ma kon permis bi du ma la ko mën a jox tey dama lay prolonger sa attestation nga dem nga déglu ma moom su la woowee nga jógee Dakar nga ñëwaat ma ne ko amul problème ba tey ma dem ñibbi vendredi samedi dimanche ci guddi mu woo ma comme heure yi ni ma kilifa gi neen nga ñëw suba ma xëy lundi tàggu saa njóogu Assane Mesere daal dem bi ma demee ba péage ba mu ni ma acce ñu dem Thiès ñu ànd dem gendarmerie bu Thiès bi ñu demee nag ma fekk fa commandant bi wax dëgg yàlla jotuma xam turam sax mooy may commandant bu Thiès bi ñu dem biir gendarmerie ma fekk fa nit ku dal nit koo xam ne itamit nit ku jox cër nit parce que bi ma demee bi ñu dalalee kàddu gi ma njëkk a wax mooy ñun suñu rôle ñun gendarmerie du jàpp du tëj déedéet du jàpp tëj du xoqatal muy bokk na ci nit koo xam ne dañ laa war a gindi leeralal la ñu leeralal la leeral boobu bii nag laa ñëw pour partager ak yéen sénégalais yi nga xam ni maa leen waxoon ni leen oto buy daw ci Sénégal te sa tur néew ci dañ koy aay ci Sénégal maanaam code de la route bu Sénégal dafa bari lu mu tere te daanaka liñ ciy jëfandikoo ci Sénégal bariwut bi ma àggee mu ni ma njuumte bi nga def mooy Sénégal terewuñ fi oto bu nit di dawal te saw tur nekk ci loolu terewuñ ko ci Sénégal mu ni ma luwaay Sénégal terewul nit kuy dawal oto te saw tur nekku ci mu ni ma tey soo jëloon sama oto bi di ko dawal loolu homme de tenue bi ngay fekk ci tali bi amul droit attesté la ndax oto bi saw tur nekku ci déedéet waaye su fekkee ni da ngaa jënd oto bi yow maanaam conséquence bi fi mu nekk fi problème bi nekk mooy man Souhaïbou yow Assane wala Sanjoogu mi jënd oto bi di daw pendant 2 mois 3 mois 4 mois 5 ba jàpp 6 mois te miite woo ko ci sa tur loolu la code bi wala loi Sénégal di tere maanaam su neexee homme de tenue bi su la jàppee bu ko neexee sax mu téye oto bi su ko neexee mu téye oto bi maanaam kon man
bi ma nee loi Sénégal dafay tere dawal oto bu nekkul ci saw tur man maa ngi rek maanaam tudde woon mbir mi ci niñ ma jàppee te oto bi nekkul sama tur ñu attesté ma man ci loolu laa ko tekkee ndeke yoo mbir yi gën naa xóot loolu ndeke yoo nit mën naa dawal oto bu aw turam nekkul te problème du ci am parce que dañ ko koo abal wala da koo loué wala sax day dawalal nit loolu mën naa nekk waaye yéen ñi may seetaan kon xibaar bi mooy loi bu Sénégal dafay tere nit ki dawal oto boo xam ne dafay def 8 mois mu moom ko te miitewu ko ci turam loolu nag conséquence bi ci nekk mooy tey exemple man su fekkoon ni oto bi ma yoroon di ko dawal ci turu ku mu ne état daf ko doon topp wala dafa am ñu mu yoreel wala ñu topp ko ba gis ci ay turam carte grise bu tudd oto sàngam ak sàngam comme bi ma yor bu ñëwee fekk oto bi gaaree buntu solution bu ñëwee ni ko coppet yóbbu man damay koy toppi ki ma jaayaatoon oto bi waaye amatuma fa oto parce que oto bi nekkul sama tur man ndeke li may dawal oto man sama oto bi nekkul woon ci sécurité man nekkumoon ci sécurité ba pare ki ma ko jaayit nekkul woon ci sécurité ndax su doon damaa def crime maar day taali su ma defoon crime maar day taali maa subaana ma faxas samay nopp ni ko nit ñi defee ma def crime ci oto bi ba pare daw bàyyi fa oto ba ñu ñëw xool ma bàyyi fa pièces yi ñu ñëw xool pièces yi ñu ni Souleymane Ndiaye moo ci nekk wala Modou Ndiaye wala Tafa Ndiaye moo ci nekk dañuy dem toppi Tafa Ndiaye mi mooy kan parce que lépp a ngi ci léppam da ciy nekk sa carte d'identité sa carte grise bi nga def ci oto bi lépp nekk ci délit la ci ki nga koy jox ndax crime bu mu ciy def yëf yi day tourné wu ci yow kon amee naa fa xabaar am fa xam-xam que ni yow mi jënd matériel muy oto wala leneen dawal nga miite ko ci sa tur benn sécurité la pour yow waaye yow mi jaay sa oto baareel carte grise bi nit ki miite ko ci turam yow sa sécurité la waaye nii su ma neexee oto bi mën naa ko abal Assane mu dawal ko du nekk ci turam su ma neexee ma abal ko keneen mu dawal ko du nekk ci turam su ma neexee itamit oto bi ma luwee ko su ma neexee oto bi ma abal ko ku ma neex suñ ko jàppee kayit la ñuy xool rek ku moom oto bi son yi boo ko moom nangam ak sàngam yow am nga permis ñu bàyyi la nga dem waaye daal en tout cas bi ma demee wax na ma ci yu bari ni mi ngi ci code bi kon lii laa fa jëlee miiti naa oto bi ci sama tur dellu naa fa jox nañ ma sama permis de conduire wax nañ ma ni ma li ma doon dénoncé naam lu am la waaye ni ma ko waxee am na lu ci amul muy terewuñu luwaay Sénégal terewul kuy dawal oto bu saw tur nekkut déedéet luwaay Sénégal terewu ko waaye luwaay Sénégal dafay tere nit ku jënd oto moom ko di ko dawal ay at ay weer te defoo ko ci sa tur conséquences yi defe naa ni limal naa leen ko maa ngi koy nuyu moom Jeeju mooy capitaine bi ne foofu maa ngi koy nuyu itamit moom commandant bu Thiès fa laa ko fekk en tout cas accueillir nañ ma ci accueillir boo xam ne accueillir bu am solo la fekk naa dafay ay nit yu jox ay nit cër ak respect waxtaan na ma ak ñoom xamal nañ ma li xew li ma man rek mooy taxawaat fii xamal ko waa Sénégal ni leen kat nii la demee obligé wuñ ma pour ni ma force da ngay defaat vidéo démentir pour ñu jox la sa carte grise obligé wuñ ma force ni ma faaw nga jaaraat fa nga jaaroon leeral setal ñu pour ñu jox la sa permis de conduire déedéet dañ ma xamal li nekk ci code bi rek jox ma li nga xam ni moom mooy sama permis de conduire man tamit ma amoon ak dellu siwaat fii ci yéen wax leen li nga xam ni mooy liñ ma wax mooy daal loi Sénégal terewul di dawal oto bu amul li bu nekkul ci sa tur waaye loi Sénégal li muy tere mooy soit bu mu jënd oto ay weer ay at di ko dawal te defu ko ci turam risque la ci moom risque la ci ki oto bi nekk ci aw turam te baariwul carte grise bi mbokk yi sant nañ leen gërëm leen jox leen ab dikk lii la ñu indi woon jox leen ab dikk incha allah ba beneen yoon asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.